salaamaaleykum madame messieurs ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante yéen a ngi seetaan ci Aliou Vision ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu à chaque fois ne bi ngeen ànd ak ñun dalal leen ak jàmm nag ci seen deuxième numéro bu li nga xamante ni moom moo di visionnaire en action émission bi nga xamante ni moom mooy inviter les jeunes sénégalais ñu mën a mettre li nga xamante ni moom moo di seen ay capacité ak li nga xamante ni si ni moom moo di seen ay mënin ngir mën a daal di anticiper li nga xamante ni moom moo di seen avenir tey nag ñu daal dalal ki nga xamante ni moom moo di ab jeune sénégalais la nekk koo xamante ni si ni ñu daal koy xam bu baax a baax dans les réseaux sociaux ñu koy wax Moussa Anne mu nekk étudiant en communication digitale nekk aussi un jeune entrepreneur ñu dalal ko tey fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu ci lépp lu jëm ci wàllu entrepreneuriat ak li nga xamante ni si ni moom moo jëm ci wàllum commerce fii ci Sénégal ak ci àdduna bi war nga këpp dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo Moussa maa ngi lay nuyoo. maa ngi lay fay di la ziar bu baax voilà comme ni mu ko waxee rek le nom c'est Moussa Anne. voilà dinañ jéem a expliquer. li nga xam ne moom moo nekk émission tay bi. mooy li nga xam ne dafa jëm ci wàllum business. d'accord voilà. foofu la ñuy daal di sax démarrer dinañ wax ak moom ni ma ko waxee sànq rek jeune étudiant en communication digitale nekk aussi un entrepreneur dinañ wax ak moom tey lu jëm ci mbirum li nga xamante ni moom moo di business dinañ waxtaan ak moom tamit ci wàllum commerce au niveau national et au niveau aussi international donc Moussa fi ñu daal di démarrer mooy que ni ku wax business wax lu doy wax loo xam ne lu yaatu naka nga ñu mën a wax ci wàllum business. voilà bu ñu waxee business. day nekk lu yaatu mais quand on parle de business on parle de commerce parce que donc ñoom ñaar ñoo bal quand on parle de business sans commerce c'est impossible voilà donc business ce sont des transactions de commerce des ventes et autres maintenant monde bi nga xam ne moom lañ nekk actuel mën nañ wax ne business moo nekk le monopole de tous les commerces, n'est-ce pas? Donc, et quand on parle de business, on parle également de commerce. Mais, xam nañ ne impact bi nga xam ne numérique am na ko ci dëkk bi impact bi nga xam ne numérique am na ko à travers le monde entier. Et quand on parle de numérique, on parle également de digital, n'est-ce pas? Donc, bu ñuy wax ci commerce tey jii nii dañuy indi fàndu digital commerce bi nga xam ne ñu ngi koy def en ligne moom la ñuy woowee e-commerce voilà te quand on parle de e-commerce ce sont des commerces en ligne maanaam ay ventes en ligne yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy faral di utiliser lu bari à travers ci réseaux sociaux yi à travers WhatsApp à travers Instagram à travers Facebook à travers LinkedIn ainsi de suite donc yooyu ñoo xam ne ñoo nekk ay réseau yi nga xam ne mën nañ ci def commerce mais ay commerce yoo xam ne ay commerce en ligne la mais également mën nañ jël exemple ci Alibaba yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko mën nañ jël ci Amazon bi nga xam ne ay entreprise la yi nga xam ne dañuy pratiquer li nga xam ne moo jëm ci vente en ligne voilà loolu laa amoon tuuti aspect bu may tijjee daal ci loo xam ne dafa jëm ci wàllum business mais plus particulièrement sur l'e-commerce. d'accord wax nga ko sànq mu mel ni que ni boo waxee commerce da ngay wax business. donc képp koo xamante ni daa ngi def commerce rek mën nañ daal commerce c'est inclus ci business. d'accord nekk na lu am solo nga wax sànq ba am loolu laal ci li nga xamante ni moom moo di commerce muy e-commerce. e-commerce oui. c'est quoi e-commerce parce que man mi ngay waxal xaw ma. voilà e-commerce. mën nañ ko définir commerce électronique qui veut dire commerce en ligne pour ñu wax ko ci olof mooy vente bi nga xam ne moom la ñuy def en ligne n'est-ce pas voilà loolu lañ mën a wax comme e-commerce waaw c'est juste aspect boo xam ne c'est vraiment récent à travers l'évolution du monde n'est-ce pas y a qu'on appelle la digitalisation et qui est partout maintenant dans le monde où nous sommes donc liggéey la boo xam ne c'est-à-dire mën naa ne wax yomb na mën naa wax yombul parce que bari na ñoo xam ne dañuy pratiquer e-commerce mais defuñu réellement cours bi parce que man mii di wax ak yow je suis
étudiant en communication digitale. Et dans communication digitale, il y a l'entrepreneuriat, il y a l'e-commerce, il y a les techniques de recherche d'emploi. Donc dinañ jàng ci ay points yu bari, dinañ jàng ay modules yoo xam ne yu bari la yi lay mën a wan ne c'est-à-dire lan mooy njëriñ bi. Bëri na ñuy pratiquer e-commerce mais vraiment c'est-à-dire xamuñu fu ñuy commencer, xamuñu fu ñuy eggalee, parce que n'est-ce pas, il y a des points forts yi nga xam ne dafa nekk ci biir business bi, mais aussi il y a des points faibles yi nga xam ne dafa nekk ci biir business bi, voilà. D'accord, explication yi leer na, xam nañ li nga xamante ni moom moo di e-commerce. Donc e-commerce c'est au niveau national wala mën nañ ko am international genre? E-commerce c'est au niveau mondial. C'est au niveau mondial. C'est au niveau mondial. D'accord. Oui, partout dans le monde on fait de l'e-commerce, parce que bu ñu nee Alibaba c'est en Chine. Bu ñu nee Amazon c'est en Amérique. N'est-ce pas? Donc kon partout dans le monde dañ koy def. Partout dans le monde bu ñu nee Jumia.com aussi c'est en Afrique. Donc kon partout dans le monde on peut constater ñu ngi pratiquer li nga xam ne moo nekk vente en ligne. D'accord, si je comprends bien e-commerce mooy su ma comprendre mooy nga boole Alibaba, Jumia, loolu la ñuy woowee e-commerce, ou bien e-commerce c'est une beneen la boo xam ne comme Alibaba ni mu mel noonu la e-commerce mel. Comme Alibaba nu mu mel noonu la e-commerce mel. Parce que ñun ñii mën nañ def e-commerce. dañuy def ay e-commerce. Parce que doo gis ci sa téléphone WhatsApp parfois di nga gis ñoo xam ne dinañ def ay publication ci statut yi di jaay temps comme WhatsApp business. Voilà, comme que ci business lañ doon wax. am na WhatsApp business. te WhatsApp boobu noonu dañ ci businessé, n'est-ce pas? te ci biir business bi lan lañ fay def. mooy commerce. Commerce bi e-commerce bi. mais buñ nee e-commerce mooy commerce en ligne. i bi loolu lay signifier, n'est-ce pas? Maintenant ci WhatsApp business boobu noonu y a des catégories. Y a des groupes. Parfois di nga gis koo xam ne day créer groupe boo xam ne da ciy inclure, c'est-à-dire ay clients am ou bien ay prospects, n'est-ce pas? yi nga xam ne ñoom lay inclure ci groupe boobu noonu, n'est-ce pas? À travers ci WhatsApp business di nga mën a différencier say clients. C'est-à-dire client bu nekk lan la bëgg à travers ci produit yi nga xam ne moom ngay jaay, c'est-à-dire mu catégoriser leen. daal di leen di cerner en partie. mu xam client bii nii ñoom ay fulaar la ñuy faral di jënd, ñu xam client bii nii ñoom ay dàll la ñuy faral di jënd, c'est-à-dire ñu leen di catégoriser. C'est comme des algorithmes. C'est comme des algorithmes yi nga xam ne ñoom ñoo leen distingue. À travers ci WhatsApp business boobu noonu mën nga si def sa commerce, da nga see am ay commandes, ay commandes yi après nga livrer. Il y a des moyens de livraison yi nga xam ne yooyu yëpp après dinañ ci wax. Voilà, mais quand on parle de business on parle également de commerce. Quand on parle de business on parle également de commerce. Oui. D'accord, merci. daal dinañ am solo ñu dégg wax nga business, wax nga commerce, wax nga biir commerce nga ànd ci e-commerce mooy commerce en ligne. Commerce en ligne bu ñu ko waxee dafa mel ni que ni mooy kenn du wax commerce en ligne. sans pour autant nga utiliser li nga xamante ni si ni moom mooy wàllum technologie bu bees bi. maanaam la digitalisation du commerce bi. li nga xamante noonu la mel donc ban njëriñ lañ mën a am ci li nga xamante ni si ni moom mooy digitalisation bi nga xamante ni si def nañ ko muy commerce bi. Voilà, njëriñ bu mu am je peux dire bari na, parce que fépp foo nekk ci àdduna bi wala ci lépp looy ne. da ngay ñaan benn jour mu am yokkute. mu am innovation, c'est-à-dire créer quelque chose de nouveau, avoir un esprit créatif. N'est-ce pas? Donc commerce lan lañ ci xamoon à l'époque. Commerce lan lañ ci xamoon mooy la commerce traditionnel. Quand on parle de commerce traditionnel mooy contact, maanaam c'est-à-dire bouche à oreille boo ko déggee mooy nga jàkkaarloog nit ki di wax ak moom, nga jël say marchandise teg ko ci tali bi wala nga jël say marchandise exposer ko fenn pour waxaale ak nit ñi, n'est-ce pas? Donc à l'époque loolu la woon, commerce traditionnel moo amoon. Mais maintenant à travers la digitalisation day gën a yombal liggéey bi. mooy da ngay toog sa kër, toog fi nga nekk, def sa commande, ñu valider la, ñu livrer la ko ba sa biir gàlle, ba sa biir kër, nga soog a fay. Produit bi bu la neexee nga jënd, bu la neexul nga renvoyer ko,
n'est-ce pas loolu am na benn rapidité boo xam ne am nga parfois tey jii nii mënoo jóg nga dem ba ci marché bi di wër ba gis li nga bëgg loolu boo xoolee ba ci biir dafa metti perte de temps la aussi. perte de temps la aussi maintenant à travers le digital. daf ñu ko yombalal loo xam ne e-commerce la da ngay yor sa WhatsApp am fa say produit exposé ko kii ne la bëgg naa lii nga ne ko prix temps la ngeen juboo ci prix mu ne la demee dinaa ko livrer te pourtant yaa ngi toog fi nga toog nga am yeneen activité yoo xam ne tey jii nii war nga ko mën a dox du la yàqal dara. maanaam c'est da ngay gagner temps en fait. da ngay gagner temps maintenant à travers la numérique innovation la. ci commerce. bu ñu jëlee exemple Alibaba application la da ngay dugg nga télécharger ko boo duggee nga télécharger ko y a des produits te lépp loo soxla on peut dire lépp loo soxla ci monde bi daanaka am na ay kër yu ñuy jaay sur Alibaba des téléphones des meubles et tout donc yow lan rek nga war a def mooy nga def recherche produit bi nga xam ne moom nga bëgg nga commandé boo commandé validé après loolu liggéeyi ki nga xam ne moom mooy chargé des transports et autres à travers les livraisons loolu moom liggéeyam la mais aussi am na beneen aspect boo xam ne bëggoon naa ko aborder ci wàllum business quand on parle de B2B. Quand on parle de B2B c'est business to business. Business to business et quand on parle de business to business ce sont des entreprises ay entreprises yi nga xam ne dañuy def ay business ci seen biir. ay entreprises yi nga xam ne dañuy def ay business ci seen biir n'est-ce pas loolu la ñuy wax business to business. Il y a aussi B2C qu'on appelle business to customer. Business to customer. Maintenant, business to customer, c'est à travers l'entreprise et le client. Le client. C'est à travers l'entreprise la personne et le client. mooy lu ma expliqué léegi yow da ngay soxla nga dem Alibaba. nga bëgg jënd foofu noonu c'est-à-dire nga def sa commande ngeen am ay échange ñu valider la nga fay. ñu livrer la donc loolu ay aspect la yoo xam ne c'est-à-dire nit ñi war nañ ko xam. à travers sur le commerce et autres. voilà bëri na ay exemple yu ñu mën a c'est-à-dire yu ñu mën a kii nii yu ñu mën a aborder. am na beneen aspect tamit bu ñuy wax C2C customer to customer. customer to customer boobu relation la entre c'est-à-dire l'entreprise. c'est-à-dire entre le client et le site. à travers le client et le site comme par exemple le Bon Coin, Spat de Dakar et eBay, n'est-ce pas? Donc ñooñu parfois di nga soxla dara comme nga am loo xam ne yow tey jii nii da nga ko bëgg jaay. ba ci commerce la bokk jaay commerce la. premièrement nga am oto boo xam ne da nga ko bëgg jaay par exemple nga am oto boo xam ne da nga ko bëgg jaay yow li ngay def mooy nga ne man ban site laa war a mën a dugal c'est-à-dire sama produit comme ça pour ñu mën ma ko jaay comme boo demee le Bon Coin de Dakar wala Spat de Dakar ñoom loolu la ñuy def boo demee foofu noonu juste da ngay dugg ñoom ñoo lay exposer sa oto yow maanaam yow doo si am dara yow dañ leen a envoyé. ñu jël oto bi daal di koy exposer mais en retour ñoom dañuy am pourcentage. te yow toog nga fi nga toog. jël sa oto envoyé ko waa Spat de Dakar. ñu exposer la ko client gis ko jënd ko te yow yéen ñaar amoo leen contact yow ak client bi yow maintenant client bi contact bi ma am mooy ak entreprise bi ak site bi. loolu la ñuy wax C2C customer to customer. voilà donc bëri na ay aspects yoo xam ne mën nañ ko aborder. mais ci gàttal daal. e-commerce innovation la à travers ci monde bi nga xam ne moom lañ nekk parce que la plupart dans le monde moom la ñuy pratiquer. l'e-commerce parce que kenn amatul temps franchement on se dise la vérité kenn amatul temps di déplacer wu wala di def leneen. tout se passe dans les commandes. ci restauration yi commandé lekk da ngay commandé ñu indil la. bu dee ay leneen ak leneen des affiches des flyers et autres
maintenant da ngay toog fi nga toog ñu defaral la ko indil la. voilà voilà. d'accord am na solo mu nekk ngeen dégg ko wax na ci business dugg ba ci biir daal di wax commerce wax ci e-commerce mooy commerce en ligne bi maanaam la digitalisation du commerce wax tamit ci importance bi nga xamante ni si digitalisation bi nga xamante ni si moom lañ def commerce bi jamono bi la parce qu'on est en 2024. la modernisation. effectivement nouvelle technologie beeg yu ni mel donc dafa nekk lu am solo ñu daal di koy moderniser donc mu wax ci li nga xamante ni moom moo di importance bi balaa ñuy génn ci importance boobu noonu lan ngay wax li nga xamante ni moom moo di les jeunes sénégalais ñi nga xamante ni ñu yëngu ci wàllum commerce. laak nga leen di wax ak par rapport ak e-commerce bi. voilà ba di leen ñaax rek. waaw di leen ñaax di leen wax ne ñun ay jeunes lañ. ay jeunes entrepreneurs lañ. ay jeunes étudiants lañ. ñun en tant qu'étudiant dañuy jàng di commerce. te commerce bi nga xam ne moom la ñuy pratiquer mooy e-commerce. vente en ligne bi moom la ñuy pratiquer. maintenant vente en ligne nag man bu ma sañoon ñëpp ñoo koy def. bu ma sañoon. monde bi ñëpp ñoo koy def. parce que dañoo nekk monde boo xam ne dañoo war a di gagner temps parce que le temps est sacré. parce que temps benn une minute boo ko pertee ñàkk nga ko sa giiru dund. te monde boobu noonu lañ nekk. monde boo xam ne dañoo war a économiser ci lépp lu ñuy def surtout temps. maintenant pour économiser temps nag à travers ci commerce. e-commerce moo ci gën a gaaw. loo xam ne da ngay toog fi nga toog di jaay say jaay. lan la laaj am téléphone bu baax am ay matériel bu baax ak connexion bu doy. toog jàkkaarloog say client mais dafa am solo nag. ci e-commerce nga xam say potentiel client. nga xam say potentiel partenaire. nga xam say prospect. loolu dafa am solo ci e-commerce maintenant say client boo leen amee da nga leen di mën a di fidéliser loolu dafa am solo ci e-commerce bi. xam nga lu tax ma wax la ko mën nga tasanteeg client ci mbedd ngay jaay mu bëgg nga ñëw jaay ko rek mu dem nga dem. mais kooku est-ce que di nga ko gisaat amaana mën nga ko gis amaana doo ko gisaat abadan daay man mais pour nga fidéliser sa client il faut nga am nooy comporter woo c'est-à-dire une façon de communication benn marketing boo xam ne dafay séduisant à travers ci client bi c'est-à-dire client boo ko bëggee wala boo ko bëggee tee maanaam waroo agressif de trop mais waroo mou de trop maanaam da nga war a yem ci digg bi yaa ngi dégg nga am nooy aborder moom parce que ci e-commerce bii nii ñu ne tey mën ngay jaay nga jéggi saa rek ñu woo mais marketing ci la bokk mënoo jaay ba pare kenn du xam li ngay jaay il faut nga defar ay affiche à travers ci digital bi. nga defar affiche mooy le marketing. nga publier ko. mu am say contact am say adresse et autres n'est-ce pas nit ñi xam yow yaay kan. nit ñi xam yan produit ngay jaay. d'accord ci biir loolu buñ la woowee da nga war a am contactu client bi la woo. même si bu dee jëndul. même si bu dee jëndul mais am na nooy waxee ak moom de telle sorte que moom dina am ay clients yoo xam ne dina la indil. ou bien même su mu soxla ko à l'avenir. même mu soxla ko à l'avenir. parce que dafa am ñett dafa am lu ñuy wax lead. am lu ñuy wax prospect. am lu ñuy wax client. et quand on parle de lead c'est celui qui n'a pas l'intérêt sur le produit. n'est-ce pas. bon juste une situation ci côté boobu nga wax sànq. j'ai un ami bu ma mës a booleel. on s'est jamais vu jusqu'à présent. si. ñu mës ñu boole mu am lu ma waroon liggéeyal. mu liggéey jotuma ko sax liggéeyal ah. man la personne. mais ba l'instant lii nii dama koy jox beaucoup de clients. dafa mujj à la fin mu defaral ma même man affiche def sama numéro. voilà man je fais rien du tout. mais juste ma client ma jox ko. mais yéen lan ngeen mujjee nekk. on est des amis pour le moment. xamante bu baax a baax. mais ay partenaires aussi. xam nga lu dama la. parce que yow yaa ngi koy indil ay clients. yaa ngi koy indil ay clients et lu tax mu garder la yow. parce que da nga koy indil ay clients da nga koy servir. donc il faut mu fidéliser la. il faut mu téye la parce que da nga ko amal njëriñ. c'est comme ça se passe. maintenant quand on parle de l'aide c'est celui qui n'a pas l'intérêt sur le produit. nga xam ne dafa ñëw taxaw gis na produit mais amul intérêt bi c'est-à-dire visiter na. à travers bi nga defee sa marketing ba pare. visiter na mais ba mu visiter am maanaam intéressé wul produit. benn am na le prospect c'est celui qui a l'intérêt sur le produit. c'est celui qui a l'intérêt sur le produit. maintenant ki nga xam ne dafa intéressé wu produit bi maanaam bëgg na ko. mais taxul mu doon client.
xam nga kan mooy sa client dëgg. mooy ki nga xam ne dafa jënd ba pare. kooku mooy sa client parce que entrepreneur ñun loolu lañ xam. ki nga xam ne dafa jënd sa client la. mais ki nga xam ne am na intérêt si produit bi. mais nan nga koy attirer ban stratégie nga koy attirer ngay teg ba mu am intérêt si produit bi. ki nga xam ne amul woon intérêt si produit bi ban stratégie ngay teg ba mu am intérêt si produit bi. c'est comme ça se passe maanaam marketing boobu noonu lañ war di jàllale pour nit ñi xam exactement ci ban métier nga nekk voilà. d'accord am na solo waaye waxtu bi dab nañu ñu daal di tëj ak ku wax avantage di nga wax inconvénient normalement. te y a beaucoup d'inconvénients nag ci e-commerce bi maanaam commerce en ligne bi. donc yan inconvénients ngeen ci mën a wax yoo xamante ne si nii tax na ñu bari ragal ko. voilà quand on parle de inconvénients. mën nañ aborder si aspect wu livraison. parce que inconvénient la parce que parfois nga commandé comme Jumia. nga commandé sa produit nga commandé soxla ko tey wala demee commande bi mu ñëw 3 jours wala 4 jours après. mais ki nga xam ne dafa commandé am na ay besoins yu mu war a def. maintenant bu commandé loo xam ne day jar 20 000 francs mu xëy suba mu am urgence boo xam ne 20 000 francs la mais da koy faje. te yow après sa produit bu ko indee tardivement mais doo ko fay doo ko jël. inconvénient la boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy jooy. à travers ici en Afrique. à travers Jumia. beneen inconvénient bu may aborder. mooy si transaction électronique. à travers les paiements par Wave. ou bien les paiements par Orange Money et autres. parfois mën na am problème. mën na am problème si transaction parfois ngay fay scanner. ci biir scanner bi nga jàpp ne jàll na fekk jàllul mu am ay inconvénients yoo xam ne day jur ay inconvénients yu bari. à travers ci li nga xam ne ci e-commerce bi. voilà aussi en ce qui concerne aussi la qualité du produit. des fois da ngay commander dara. effectivement ñu andi la loo xamante ni si contre qualité lañ koy wax. gis nga xam nga en marketing. en marketing ou bien en communication dañ lay wax. yow produit yi ngay dugal. dafa war a net. dafa war a am qualité. dafa war a visible. en marketing noonu lañ lay wax. donc maanaam boo bëggee am ay clients boo bëggee attirer. client li ngay dugal dafa war a leer. n'est-ce pas loolu dañ koy def parce que marketing la. n'est-ce pas mais pour xam yow produit bi nga xam ne waa Jumia ñu ngi koy jaay lan nga war a def mais il faut regarder dans les commentaires. surtout. il faut regarder dans les commentaires. boo xoolee ci commentaires yi. bu dee dafa positif nga xam ne baax na bu dee dafa négatif nga xam ne baax na. mais Jumia à travers ci commentaires yi nag ñoom la ñuy basé wu pour di defaraat seeni produits. voilà donc kon ci ñoom ñaar ñëpp da leen di aider. ci ñoom ñaar ñëpp da leen di aider. voilà d'accord fu ñu tëjee rek vite fait. d'habitude da ngay nekk benn étudiant. je suis à l'université UCAD wala Bambey wala UGB maa ngi def commerce en ligne. mais dañu nemmeeku Sénégal fii les jeunes qui font le commerce en ligne dañuy yokk ci bénéfice dafa bari. ba da ngay gis benn su ma namee jënd benn dem ci Aliou pour mu def commerce en ligne jënd ko damay dem ma Sandaga ma ni moo gën a yomb ci man. donc lan ngay wax ñi nga xamante dañuy aj produit des fois da ngay gis ku jëndee 500 bëgg a jaayee 1500. allez voilà ñi nga xam ne dañuy jël ay pourcentage yoo xam ne dafa bëri à travers ci li nga xam ne ñoom la ñuy def ci e-commerce bi dafa am lenn lu ñu xamul dafa am lu ñuy wax premièrement veille concurrentielle. deuxièmement l'étude sur le marché. n'est-ce pas donc bu dee yow da ngay jaay premièrement war nga xam say potentiel je peux dire concurrent. say potentiel concurrent premièrement da nga ko war a xam. say potentiel concurrent yaa ngi koy xamee à travers ci produit yi ngay jaay c'est-à-dire bu dee même produit yu bokk la. kooku c'est potentiel client la maintenant da ngaa war a def l'étude sur le marché à travers quoi. c'est-à-dire quels sont les prix clients yi c'est-à-dire image bi nga xam ne moom la am ak réputation bi nga xam ne moom la am c'est-à-dire loolu dafa doon quelque chose d'important. c'est-à-dire ci métier bi nga xam ne moom lañ ne. donc premièrement clients yi dañ ko war a xam man sam potentiel client bu dee day jaayee produit yi à 700 francs man ma ñëw ma dem ci marché bi ma xam ne 700 francs la koy jaayee te clients yi ñu ngi dee parce que ñàkk pexe moo tax ñu koy jënd mais yow sa potentiel client da ngay ñëw nga def prix bi à 600 francs mais da ngay jël ñëpp mais ñi nga xam ne c'est-à-dire
aspect bi foofu la boo gisee yenn clients yi di daw di dem Sandaga yëpp c'est parce que dafa yombale mais ne Sandaga wala Petersen lu mu yombale moo tax nag clients yi di dem foofu noonu mais c'est normal d'accord mooy l'étude sur le marché bi ma lay wax ñee dañuy jaay en gros gën a yombale ñii ñoom dañuy ñëw jaay en détail yokk prix bi pour am plus de bénéfice maintenant peut-être dafa am ci milieu yoo koy defee mu dox mais daa am ci milieu yoo xam ne nag bu dee ñooñu dañoo xam réalité yi nga xam ne moo am ci e-commerce du jàll. d'accord voilà du jàll. merci jërëjëf macha allah am na solo Moussa Anne doon ko dalal tey suñu deuxième numéro visionnaire en action am na solo waxtaan bi. waaw am na solo mais waxtu bi moo ñu daal di dab. dëgg la bàyyi nga daal tàggatoo ak gars yi si taan. waaw waa di leen jaajëfal bu baax di leen jaajëfal bu baax parce que bari na ay étudiants ñi nga xam ne bëgg na lii tey mënuñu ko am. c'est-à-dire toog di exprimer wu à travers seen expérience yi nga xam ne moom lañ am. voilà kon tey boo leen ñëwee fii nii en tant que solution. en tant que visionnaire. man damay jàpp c'est-à-dire quelque chose c'est quelque chose de normal c'est quelque chose d'abordable en fait n'est-ce pas dinañu jàppale ñun en tant qu'étudiant mais dinañu jàppale en tant que société bi dina jàppale en tant que société parce que lu tax bëri na ñoo xam ne ñu ngi pratiquer e-commerce xamuñu ko dañuy def nii rek mais xamuñu ko parce que temps bi bu ñu ko mayoon dinañ aborder su lu bëri à travers les promos nu muy doxee ak yeneen ak yeneen. jërëjëf jaajëfal ko bu baax ñu doon dalal ki nga xamante ne moom moo di Moussa Anne nekk li nga xamante ne moom moo di ab étudiant en communication digitale nekk aussi entrepreneur ñu doon ko dalal am ak moom waxtaan bu yaatu ci wàllum business wàllum commerce dugg sax ba ci li nga xamante ne moom moo di la digitalisation du commerce maanaam dugg ci e-commerce mu daal ciy développé lu am solo macha allah ngeen daal di koy gis nii la émission visionnaire en action nii la daal di demee saa su ne dañuy dalal li nga xamante ne moom moo di jeune boo xamante ni si ni visionnaire la ngir mu mën a mettre li nga xamante ne moom moo di ses créativités et ses capacités pour mën a daal di préparer li nga xamante ni moom moo di avenir ni lañ koy defee saa su ne jeune boo xamante ni si ni rek am nga ay capacité bépp domaine boo xamante ni ci la mën a doon ñu daal lay invité waxtaan ak yow nga mën a amal njëriñ li nga xamante ni moom moo di la jeunesse sénégalaise li la ñu andi doon pour suñu deuxième numéro jox leen dig daje ci troisième numéro visionnaire en action jaa ngeen jëf